doon ab yonent teewut nga am ci sa njaboot ñoo xam ne nañu mel du la neex. suñ borom subhanahu wa taala tudd na ci alquran ay yonent yoo xam ne du benn du ñaar seeni doom meluñu nañ ko bëggee woon. nuuxin ca la bokk, waaye itam kii ñu tudd fii wala ñaar ñi ñu tudd fii kenn ki ci la bokk muy doomi aadam. bu ma ne ñaari doomi aadama rek kenn ka moo jubut waaye ka ca des ko jub la. suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ne watlu alayhim naba abnay aadama bilxaq id qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al axar qaala la aqtulannak qaala innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. dafa wax ne na nga jàngal gaa ñooñu nga xam ne ay bugaat lañ way bew lañu, gaa ñooñu nga xam ne ay mbokki xirada lañu ay xanaasir mu yahudi ak ñu mel ni ñoom, na nga leen nettali xabaarub ñaari doomi aadama ya. aywa naam kon dafa mel ni ki dañoo tàmbalee bu ñu war a tàmbalee jazakumullahu xayran. fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin qaala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatihuna fi l ard. maanaam bi Muusa alayhi salaatu wasalaam ñaane yàlla nitam ñooñu bi ñu deltoo ginnaaw bañ a jihaad bañ a tàbbi ci dëkk boobu suñu boroom dafa àtte ci seen kaw araamal tàbbi dëkk boobee ñeent fukki at yoo xam ne dañoo gëlëm xamuñu fan lañuy jaar. ci biir ñeent fukki at yooyu xam ngeen ne ci la mbir yu kiimaan yooyu suñu boroom doon nekk li fële ca Baqara amee woon ci wa zallalna alayhim alghamam wa anzalna alayhim almanna wa salwa. ndox moomee nga xam ne Muusa dafa jëloon aw yatam dóor ko ca dajoo itam mu ball lu tollo isna fanfajara minhu isnata ashrata aynan. loolu itam ci biir maanaa ñeent fukki at yooyu ci la feeñ. ci biir ñeent fukki at yooyu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dafa araamal ci seen kaw dëkk boobu ñeent fukki at yoo xam ne dañ koo gëlëm ci suuf ngir mbugale leen ko ci ñàkk gi ñàkk a dégg ndigalul Muusa. moo tax mu ne qaala fa innaha moom dëkk bi day muharramatun alayhim lu ñu araamal la ci ñoom 40 sana yoo xam ne yatihuna fil ard dañ koy gëlëm ci suuf duñu xam fan la ñuy jëm. borom bi subhanahu wa taala tekki ne fala ta'sa ala al qawmi al fasiqin. ginnaaw bi fa dëkk boobu wax nañ ne di diir boobu jeexee Yusuf ibnu Nun alayhi salaam ak ñi jotoon a def ci ñu àndoon ak Muusa ci aljilu saani ñoo ànd ak moom ñu dem doot faa dugg ci Baytul Maqdis xisaar ko yàlla def ñu ubbi ko ci bisub ajjuma ginnaaw takkusaan bi jant bi demee bay waaj a soo ci bisub ajjuma bi ak gaaw bi di xaw a lang tuuti te ñoom gaaw dañ koo ragaloon lool ci la Yusuf ibnu Nun wax ne innaki ma'mura yow jant bi day dañ laa digal waaye man nii itam dañ naa digal allahumma ahbasha alay yàlla teel ma jant bi suñu borom subhanahu wa taala teel ko jant bi ba ñu ubbi dëkk boobu ba noppi. Yusuf ibnu Nun biñ ubbee dëkk boobu ba noppi mu digal banu Israila ne leen aywa dugg leen baytul maqdis te bu ngeen fay dugg ngeen sujootal yàlla te itam ngeen wax baatu xitfa mooy yàlla nga fitt suñuy bàkkaar. waaye gis ngeen maanaam melokaan wi nekk ci ñoom suñu borom subhanahu wa taala ne ba ñuy dugg ca dëkk ba dañ doon darngu ci seen njekkikaay yazxufuuna ala afsahihim ba noppi di wax baatu xabbatun fi shaara xam ne maanaam baatu xitfa bi dañ koo sensé di wax baatu xitfa bi ñu wax baatu xinfa. loolu day wane féttarlu goo xam ne dind la bu yàlla defaale ci ñoom. wax nañ ne biñ ubbee dëkk boobu ba noppi dañ faa fekk ci alal lu bari lool loo xam ne ma fi sori gis alal bi toll noonu. waaye alal yooyu noonu xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla may maanaam ganaim yi mu di ko mën a jëfandikoo moo ci saxaabaam waaye li fi jiitu woon ñoom dañ ko daan lakk. lañ ko jële woon ci àll lépp dañ koo jegeel aw sawara ngir bëgg sawara yu lekk ko waaye sawara yu nangu koo lekk.
yonent boobu daal ne fiikumul xalul hadis boobu hadis bu wér la boo demee ci Riyadu Salihin da ko ca fekk maanaa mu ne xulul day am na ko kot loo xam ne fii maanaa ci biir xanaa indi la bokk ndax bu fekkoon ne xanaa indi lépp mat na buñ ko jegalee sawara doo ko lekk maanaam ñu nekkoon fukk ak ñaar yu soxla leen da ngeen ñëw ngeen jaayanteeg man maanaam kuréel bu nekk maanaam famille bu nekk day jaayante man fukki ak ñaar am ci boo xam ne fii loxob kenn ci ñoom dafa taq ci ab loxoom nanguut a génn mu daal ni al xululu indak yow day li ñu tudde xulul gi mooy liñ jël te wari su koo jël ci yow la nekk ñu soog koo génne biñ ko génnee mu nekk alal ju bëri lool ñu soog koo teg ci sawara mu soog koo jëfandikoo loolu lépp ñu ngi amoon ci biirub ñeent fukki bis yooyu ñeent fukki at yooyu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dañu gën a ma doon borom bi teg ci ne fala ta'sa ala al qawmi al fasiqin loolu tasliya la li Musa alayhi salatu wasalaam mooy laa ta'saf bul am lenn looy jàq wala tahzan alayhim fi ma xakamtu alayhim bii maanaam li ma àtte ci seen kaw bul ci am lenn looy jàq ndax ñoom yelloo nañ loolu kon xista bi lamboo na yedd yahudi lamboo na feeñal seeni gàcce ak wuute guñ doon wuuteeg yàlla ak ab yonenteem ak itam deltu guñ doon deltu ginnaaw ci topp yàlla ak topp ab yonenteem ca lam leen di digal ci wàllu jihaad ak itam seen bakkan yi ni ko yàlla moo ñaalee ak ragal ba muñanteekum noonu doonte wenn waxtu la mbaa dóoranteeg moom mbaa xeexanteeg moom mënuñu loolu te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñi ma àndaloon moom di jihaad xam ngeen ne melokaan yi yor ak yahud yi yor bokkuñu moo tax borom bi waxoon ci ginnaaw ne maa ngi yebal ab yonente boo xam ne bu ñëwee dana leeral lu bëree bëri li nga xam ne yéen a ko doon nëbbu ci seen téere boobu kon fala ta'sa ala al qawmi al fasiqin borom bi nag door a ñëw ci xista bi nga xam ne moom la ñu tàmbali woon te fekk ñu bàyyi woon ay aaya ci ginnaaw mu ne watlu alayhim ñoom yahudi na nga leen jàngal ak même ku dul yahudi naba am nay aadama xibaarub ñaari doomi aadama ya bu dee olof bu ne ñaari doomi aadama ak baat bi ni ma ko tekkee ci olof bokkul ñaari doomi aadama mi nga xam ne maanaam mooy suñu cosaan ñëpp ñaari doomu yàlla ñu wax watlu alayhim na nga leen jàngal naba am nay aadama bil xaq ci ak dëgg mooy alal jaliya wal amri alladi laa labsa fihi wala kadib maanaam na nga leen ko jàngal ci ak dëgg goo xam ne ak lënt nekku ca ndax lu wér la suñu borom a ko net li ndax lépp lu ñett ci alquran dëgg la inna hada la huwa alqasasu alxaq nahnu naqusu alayka naba'ahum bil xaq dalika isa ibnu maryama qawlu alxaq kon lii borom bi subhanahu wa taala di net li ci ñaari doomi aadama yooyee kat du lu ñuy tàndale mbaa lu ñuy dem leeka fekkale waaye dëgg la watlu alayhim naba am nay aadama bil xaq is ba nga xamee ne qaraba jaamu nañ ñoom ñaar qurbaanan ak jaam fa tuqubila nangooleef min ahadihima kenn ci ñoom ñaar suñ borom nangul ko qurbaan gam def walam yutaqabbal te nanguluñ min al axar ka ca def loolu ala kulli xaalin li wér mooy dañoo wax ne aadama ci boppam maanaam saa bu masaan di am doom saa bu ko yàlla masaan di xéewale doom joojee day indaale seex bu jigéen maanaam ay soxnaam saa bu dee am doom rek ñaari doom lay doon kenn ki góor lay doon kenn ki doon jigéen kenn ki góor lay doon kenn ki doon jigéen mu bokkoon ci maanaam sharia boobee mooy masalan bu fekkee ne Pamba ak Mariama ñoo bokk benn biir maanaam Mariama ci boppam Pamba du ko mën a teg waaye keneen ka nga xam ne moo féete côté bële te masalan nekk Muudu ak Khadija masalan kon da ngay wax ne Pamba mooy dem takk Khadija dégg nga waaye Muudu moom mooy ñëw takk Mariama loolu moo nekkoon maanaam lu daan dox te jamono boobu yàlla def Haabil ak Qaabil ñoom ñaar ñooy ñaari tur yi Haabil la ak Qaabil bi nga xamee ne maanaa Qaabil yàlla def na maanaa wax nañ ci wàllu mbay la daan yëngutu Haabil daan yëngutu ci wàllu yar ay gàtt Qaabil moo gënoon a doon mag
moom am benn uxt benn rakk bu jigéen boo xam ne xam nga kon moom wërta takk rakkam bu jigéen boobu dafa gën a rafet ki nga xam ne mooy mbokkum Haabil mi Haabil sakku ñu takkal ko mbokkum Qaabil mi nee na mu lank ne ko kii sa mbokk la maag moom ñoo bokk benn biir buñ bàyyi ko te moo gën a rafet sa mbokk moomu kon maa ko gën a yelloo takk ci yow maag moom ñoo bokk benn biir awalan kon bu takk dee am bu dee lu mënta ñàkk man maa koy takk beneen bi sa rakk bu jigéen boobu nga ma bëgg a takkal ci boppam daa rafet dégg nga wa bittaali kon kii ci boppam dama koy takk kële itam ne ko sa rakk bu jigéen boobu dégg nga doonte yéen a bokk benn biir man nii maa koy takk ndax loolu mooy qaa'ida bi nga xam ne dañ ci doon dox bul sa diggéew qaa'ida boobu naka jekk ci la ñuy dox kon waroo fee diggéew yàlla mi dala tawut kenn ku ne xam ne maanaam ak noonu moom ak li seytaane giñoon bu yàgg ci ne woon dana ci liggéey ci bewal doomu aadama nee na baayam digal ko ne ko jëlal Haabil nga dencal ko farak bu jigéen boobu nee na mu lànk léegi ñu ne kon léegi ni ñuy def mooy dañuy def qurbaan mooy dañuy jaamoo yàlla ak jaamu goo xam ne dañuy xool kan moo ci gën a yelloo jaariya boobu Adama alayhi salaatu wassalaam wax nañ ne jamono bi ñuy def jaamu googu booba nekku fa woon dafa demoon fële fa Makka yàlla def bi nga xamee ne def nañ jaamu googu maanaa Haabil jaamoo benn jazaa benn xar boo xam ne bu duub la Qaabil jaamoo benn azmatu sunbul maanaa benn sayub xam nga nu mu ko mën a maanaa sunbul mooy lana ci mbokk yi aw gub waa mi ngi noonu yàlla def sawara bi mu wàccee xam nga jaamu yooyee buñ ko masaan nangu sawara day wàcc lekk sawara bi ñëw lekk bopp Haabil bàyyi bopp Qaabil loolu day wane ne kon fa tuqubbila min ahadihima nangul nañ kenn ki ak qurbaanam waaye walam yutaqabbal min al axar kañ nangulul nag kooka daa di mer wax ne la aqtulan nag danaa la rey ndax su ma la reyit nga takk sama rakk bu jigéen bi sa rey dong laal mën a def fi mu toll nii pour moom nga bañ a rek takk sama rakk bu jigéen bi la aqtulan nag qaala la aqtulan nag gis nga ni ko dëgërale laam ak noonu tawkiid la aqtulan nag daa lay rey ndax su ma la reyit da nga takk sama rakk bu jigéen bi sama moom ñoo bokk benn baay te itam nag daa gën a rafet fuuf ke nga xam ne bi maanaam moom nga ma bëgg a boole qaala la aqtulan nag xanaa kon qurbaan yi ñu doon def am na ci koo xam ne moom defu ko woon ngir bëgg lu leer am na ñoo xam ne position yi ñu yor qurbaan yëpp ci am maanaam position yi ñu yor buñu bëggee maanaam atte buñu bëggee def dara buñ ñëwoon laaj la atte ba nga wax leen ko ba noppi itam donte atte ba arrangé wu leen lañu war lañuy def lii feeñ li fii qaala la aqtulan nag rakk bi nekk ndeysaan ku baax a baax ne ko innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla day moom bu dee nangu ñam yi nangul mooy ñi nga xam ne ñoo am taqwa ñi nga xam ne dañoo am ak ragal yàlla ñooñu la suñu borom subhanahu wa taala di nangul kon mbokk yi lépp lu waay di def jublu ca ak jaamu yàlla moom mi koy def bu fekkee ne taqwa nekkul ci moom ba boo mu nangu ca loola ta xam ne yàlla du ko nangu innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla mi ngi nangul ñi nga xam ne dañoo am taqwa moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne ca tabaskiya lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum loola qurbaan la ak jaamu la gu ñuy jegeñ loo borom bi subhanahu wa taala waaw man ban bakkaar laa def boo xam ne danga ma cee war a rey te yàlla borom bi subhanahu wa taala moom ñaari jaamu yi ñu defoon bu fekkee ne daa xam nga jamono boobu moom maanaam buñ nangoo sa jaamu day leer bu ko teg jamono bi nga buñ nangoo sa jaamu dara leeru ci xam nga xam sa naa bi def bi nangu nañ ko xam nga sa koor góob tey même nangu nañ ci dara jiwul moo tax borom bi naan walladina yutuuna ma aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbi rajiun ñi nga xam ne ñu jëf ba noppi di tiit xamuñu ko am nangu nañ ko wala nanguñ ko maanaam
waaye bu doon ci jamono boobu moom boo defee ak qurbaan day daal di leer. beneen bi mooy man day damaa nekk ku ragal borom bi subhaanahu wa taala te ragal yàlla ci boppam nekk lu ma war la war kenn ku nekk itam maanaam war la war keneen ku mën a doon xëy na yàlla gis sama xol ma ragal ko ci biir moo tax mu nangul ma te nag jëf yoo xam ne nit a koy def faw ñu ma ko waxee woon mënta ñàkk maanaam melukaan boobu nekk ci moom suñu borom subhanahu wa taala man ko nangu qaala innama yataqabbalu llahu min almuttaqin ba nga fi teg ci lu am solo mooy la in basatta maa ngi lay waatal ne boo tàllaloon yadaka sab loxo ilay jëme ko ci man ngir aw ay li taqtula nii ngir ray ma itam maa ana déet man bi baasitin may aji tàllal yadiya sama loxo ilay ka jëme ci yow li aqtulaka ngir ray la déedéet maanaam yow su fekkoon ne dangaa xëy fas yéene maa rey jumtukaay boobee ngay jëfandikoo pour rey ma man na ma am jumtukaay bu mel noonu ba tey xam nga nit moom bu fekkee ne danaa bëgg a rey te leeral la ko la aqtu la nag man nga koo rey xaaral ma rey la léegi nga xam nga naan man naa la rek waaye daa taxaw leeral ko ne ko même la in basatta ilayya yadaka mu wóor ma ne li taqtul nii rey maa tax man maa ana bi baasitin yadiya ilayka li aqtula loolu xanaa dama ko def ngir ragal nga naan ko dangaa ragal mu ne déet inni axaafu llaha rabbal alamin maanaa damaa ragal yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi te kenn ku ne xam ne ko ragal yàlla du def bàkkaar rawatina bàkkaar yu fonkale yi alxaa'ifu lillahi subhanahu wa taala laa yaqdumu ala dunub xususan azunub alkibaar ku ragal yàlla du def bàkkaar bu rëy maanaa du def bàkkaar mutlaqan maanaa waxuma la bàkkaar yu rëy man na def bàkkaar waaye inna alladina taqaw ida masahum taifu min alcheytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun kon foofu waa ji bëggoon a rey bu fekkoon ne lenn luy dund ci moom ci wàllu ngëm mi ngi ci moom dana deltu ginnaaw ragal loo nañ ko waaye nag ki ngay ragal loo day fekk mu am ak ragalukaay mbokk yi da ngay wax ne waaw ab yonent Adam alayhi salaatu wasalaam ay doomam di waaj a reyante fii tabaan ay doomam mi lépp lañ bachariya yi nekk ci ñëpp moo nekk ci ñoom lay yëngal doomu aadama ba muy defu ay itam loolu moo nekk ci ñoom kon mi ngi noonu inni axaafu llaha rabbal alamin lu ci dégg foofu da nga ci dégg ne maanaam su fekkoon ne fexe nañ ba nit ku nekk ragal yàlla subhanahu wa taala kon kaso yi ci addina bi mën nañ koo tëj kon police yi mën nañ fee jóge ndax kat kenn ku ne la lay yar suba waa ci sa jëmu lay bàyyi ko mooy inni axaafu llaha rabbal alamin léegi ne ci njëkk a rey ci kaw suuf ta ko rey la tax mu rey ko mooy ñàkk a ragal yàlla boogi nag saa boo xamee ne amul ci ab jaam na la wóor ne musiba yi ngay gis ci addina yëpp mi ngi soq koo foofu kon dégâts bi njëkk am ci kaw suuf si ma nga juddoo ci ku ragalul yàlla waaye yeneen dégâts yi cee toppaate yëpp foofu lay day mooy ñàkk a ragal borom bi subhanahu wa taala waaye jaam boo xam ne wóor ne ko ne maanaam su defee lii am na lu koy xaar ca kanam kooku moom dana teelu bu baax a baax inni axaafu llaha rabbal alamin tecce ne ko inni uridu an tabua bi ismi wa ismik su fekkee ne mbir mi nii la demee mooy benn man daay reyee mbaa ñu rey ma kon day man ma gënal ñu rey ma nga boole ñaari bakkaar yi mooma gënal far benn yoon inni uridu dama namm xam nga ci lu ragal de mbokk yi inni uridu da lay leeral li tax rëyu la rek inni uridu an tabua dama bëgg nga dellu bi ismi ànd ak sama bakkaar wa ismika ak sa bakkaar fa takuna min ashabi naar te su boobaa nag ci waa sawara nga bokk su boobaa faw da nga dugg sawara inni uridu an tabua bi ismi wa ismika fa takuna min ashabi naar borom mu tekki ne wa dalika looli kat jazaau alzalimina mooy payuk tooñkat yi loolu mooy payuk tooñkat yi su ko defee fii nii bala ñoo jàll dañuy wax ne maana inni uridu an tabua bi ismi wa ismik mooy bi ismi qatli wa ismika alladi alayka qabla dalik noon la ko ibnu abbas firee dégg nga wala naam
dama bëgg nga yóbbaale sama bakkaar ci rey gi ma rey yóbbaale waale sa bakkaar ba nga amoon njëkk nga may rey dégg nga bi ismi ci rey gi ma rey danga ca am bakkaar wa ismika ak bakkaar ba nga yoroon njëkk nga di ma rey nee na loolu lañu firee inni uridu an tabua bi ismi wa ismik am na ñeneen ñoo xam nañ naan inni uridu an tabua bi xati'ati fa tatahammala wisraha wa ismika fi qatlika iyaay maanaam man bakkaar yaa doon def sax bakkaar ya ma amoon man njëkk nga may rey yépp da nga ko gàdduwaale yow sa jëm bopp nga xam ne man su may du wuy ji yàlla du ma yóbbaale benn bakkaar yow nag boo wuy ji yàlla da nga yóbbaale sa bakkaaru rey gi ma rey ak sa bakkaar ya nga amoon njëkk nga may rey ak bakkaar yaa amoon maanaam ñu suuf la ko benn yoon dana bëri loolu mbokk yi kon ala kulli xaalin loolu am nañu ko ibnu kathir dane wa hada qawlun wajadtuhu an mujahid wa axsha an yakuna galatan wax ji ci mujahid laa gis ñu askanale ko ko waaye nag damaa ragal na njuumte la li anna saxiixa min arriwayati anhu xilaafuhu li wér ñu jële ko ci moom mooy lu waroo ak loolu moo tax yonent bi sallallahu xam nga ne maanaam liñ xam mooy wala taziru wazira wizra uxra lañ xamoon wala taziru wazira maanaam moom bàkkaar bi muy am rek mooy bàkkaaru rey gi nga ko rey maanaam waaye nag waa ji li mu yoroon ci ay bàkkaar ak bàkkaar yi amoon njëkk mu koy rey waaye waa ji li mu amoon ci bàkkaar lépp ñu sogal ko loolu moom dafa dàqonte xawaayid yi nga xam ne moom la ñuy charia jox muy wala taziru waziratun wizra uxra su ko defee mbokk yi képp ku rayati doomu aadama rek ci addina doomi aadama ja ku rayati doomu aadama ja am na ca wàll loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nee na ba addina yi tukki ku fi rayati rek doomi aadama joojee da cay am wàll ndax moo soqi buntub lu ñaaw te ku soqi buntub lu ñaaw ko ca jaar nga am ñëw na ci xadis bu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fi soqi yoon wu ñaaw da nga gàddu sa bakkaar gàdduwaale bakkaaru mboolem ñi nga xam ne fii dañu koo jëfe moo tax kooku ne xam naa dana bëri bakkaar ndax maanaam li ñuy par def li ñuy boom par def kenn xamu nu mu toll te moo ne benn bu ci nekk moom ci moom da ci am subhaanallah moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo jàkkaarloo nit maanaa te mënu leen a ñàkk a rayante kon bay boo nga mel ne kenn ca doomi aadama ja maanaam bay boo nga def sa bopp comme kenn ka nga xam ne moom moo nangu maanaam ñu rey ko te nga bañ a bokk yow nga bañ a def sa bopp kuy reye kon wa dalika jazaa'u zalimin waaye lii ñu ko wax lépp xam nga nit moom bu la bëggee rey wala nit bu bëggee def ak sooxi doon soo lay wax mu gën a yaatu maanaam waar ci boppam da ko dul jàpp xam nga waar daa am xol yu muy jàpp am yu dul jàpp sa yazakkaru man yaxsha ku am xashe kooku mooy tadakkur waaye wa yatajannabuha al ashqa moo tax gannaaw kii maanaam sa yakunu ashqa du mën a jël maanaam li ñu koy wax tawwaat baat bi daa mel ne da ngay gis sax ne ko bakkan bi doon def fa tawwaat dégg nga fa tawwaat lahu nafsu maanaam bakkan bi rafetalal ko encouragé ko réel tawwaat lahu nafsu dégg nga fa tawwaat lahu nafsu bakkan bi topp loo ko qatla akhihi rey mbokkam dangaa ragal rek léeg-léeg am luy wax ak yow loo xam ne fii man duñ soo ko taw fële nit ci sa biir lay bàyyi ko da ngeen am loo xam ne da ngay gis ko nit ko xam dafa tëdd ca lal ba giid ba jeg rek giin na ko ya topp waaja nga xam ne def na kenn wu ko dara boobu foofu tëddoon kenn wu ko dara waaye bakkan bi ci boppam moo ko am lu mu ko doon sa foofu maanaam bi mu jug ci daal boobu la jógee fa tawwaat lahu nafsuhu qad am kon bi maanaam da ngay gis ba affaire yi jeex tak ba nga defee rek jeex na ba mu tëdd mu jékki-jékki rek jugaat ak doole joo xam ne bi tawwaat lahu nafsuhu bakkanam moo koy sotti loolu fa tawwaat lahu nafsuhu qatla akhihi fa qatalahu subhanallah rey na ko mbokk yi fa qatalahu fu muy mujj fa asbaha minal xaasirin mujj na bokk ca ña nga xam ne ñoo perte àddina ak àllaaxira xasira dunya wal aaxira doomu yonente bi perte àddina ak àllaaxira fa asbaha minal xaasirin doomu yonente bi perte àddina fa asbaha minal xaasirin maanaam mujj na bokk ca ña nga xam ne ñoo perte àddina ak àllaaxira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tuqtalu nafsun zulman illa kaana ala ibni aadama al awwal kiflun min damiha li annahu kaana awwala man sanna al qatl comme ni ma ko waxee woon léegi
xam ngeen ne ak mbon boo ca yàggut da lay jaaxal ak mbon boo ca yàggut bu fekkee ne mbon gu bees ngay soog a tàmbali léeg-léeg am lu la ca jaaxal mbon gu yàgg ci ngay am ay kii maanaam ay xam-xam mbon gu yàgg ci yow da nga ci am ay xam-xam léeg-léeg nga dem ne dama ko doon roy dama cours yi ma ko doonoon déewut maanaam la man dama ku njëkk ka ma ko doon cours déewut maanaam nangam naa ko rey nga xam ne maanaam yoon yi ñi reyee da ci am ay wasaar yu bëri bëri sax daa tàmm mbon waaye boo tàmmutu mbon ci boppam maanaam day am loo xam da lay jaaxal waa ji rey na ko waaye fi ñu daa jaaxale ba tey saa bu xoolee rek gis waa ji nee na rëm ci aw dox nañ ne maanaam aw doj la ko yan ci bopp bi aw da maanaam xaaj daal la ko def xam naa day dañu mag maanaam ca la faatoo wax nañ ne fa ataahu yawmun min al ayyam wa huwa yar'a ghanaman lahu comme ni ko ibnu Kasir waxee da koo fekk muy sàmm ab gàttam mu fekk mu tëdd di nelaw waaw kay da koo fekk mu tëdd di nelaw mu jëlu xeer wu mag a mag door ci bopp bi mu tëdd benn yoon mu bàyyi ko ca àll ba ba mu ko bàyyee ca àll ba nag xamut nu muy defum néew ndax kat néew bu ñuy suul maanaam loolu bu doon ci yem ak ñaari doomi aadama xamaguñ loolu xamuñ affaire suul yi néew yooyu ay armeel booba nekk fa xel bu la jox ne da ngaa war a suul néew bi itam nekk fa te néew bi buñ ko suulut dana am lu xew mooy jëmmi néew bi ci boppam ngay jàkkaarloo ak moom yaram bi di funki wala nga jàkkaarloo ak moom wala muy am xet loolu dafa xaw a maanaam dafa xaw a ñagas daal moo tax mu jaaxle ci néewam boobu wala rakkam jooju nga xam ne moom la rey wala magam xamoo kum ca doon ala kulli xaalin xamul nu muy def fa ba'atha Allahu ghuraban yàlla mi nga xam ne dafa bu bëggee àtte faw mu indi yoon yu sew a sew yàlla yebal aw baaxoñ boo xam ne muallim la jàngalekat la baaxoñ boo xam ne muallim la wax nañ ne ki njëkk a jàngal doomu aadama maanaam awwalu muallimin li bani aadam mooy ghurab su leen ko xeeb moo jàngaloon seen bokk moom yi fa ba'atha Allahu ghuraban yàlla yebal aw baaxoñ ghuraban yàlla na ko wut baaxo al ghuraba baaxoñ xanaa boo gisaatee al ghurab bi ci kanam xanaa alji al ahdi la waaye yàlla aw baaxoñ rek la yebal xamu ci baaxoñ yi ba mu turoon xamu faat na xamu ilaaxir la nadri fa ba'atha Allahu ghuraban yàlla yebal na ghuraban aw baaxoñ boo xam ne bi mu ñëwee yabxasu da doon yëq ci ard maanaam yàlla dafa yebal aw baaxoñ mu dikk ba ci peggam ñaari baaxoñ lañ wax ñaari baaxoñ ya xam naa ne am lu xew seen diggante ci xeex ñu xeex ñoom ñaar ba kenn ka rey morom ja nag beneen baaxoñ bi jël sàll wi di ci gas mu xóot mu puus moroomu baaxoñam ba mu dugg mu daal di suul waa ji ne aha ndeke nii la ñu suulee ñi fa ba'atha Allahu ghuraban yab'athu fil ardi muy jeqi suuf si li yuriyahu nga da koy jàngal li yuriyahu ngir mu wan ko kayfa yuwaari nan lay suturaale saw'ata axiihi maanaam awray mbokkam yi mooy loo xam ne gis ko dalay naqari maanaam maa yasuuka ru'yatuhu maa loo xam ne boo gisee dalay naqari xam nga néew boo xam ne bis ka da nga koy romb nii loolu dafa xaw a day sawa te tëlewul ne sax ay awraam dafa génnewoon waaye loolu bokk na ci liñ ci mën a baluloo nekkate am néew buñ koy suul bokk na ca mooy dañoo bëggut awraam feeñ yàlla dafa yebal moo tax Ibnu Arabi wax ne yàlla dafa yebal néew bi ngir ñaari mbir benn bi mooy Qaabil xamutoon nan lay def Haabil moo reye bàyyi leen ko xel Qaabil xamutoon nan lay def Haabil ba yàlla yebal ñaari baaxoñ ñu xëccoo ñoom ñaar rayante ñaari baaxoñ ñu rayante moom maa muskila yàlla toogut kenn ci ñoom jëf kenn ka rey ka ca def benn boobu moo taxoon yàlla yebale mooy kii daa xamut nu muy suule yàlla yebal ko ku ko xamal ni muy suule kon malaa ngi foofu jàngal doomu aadama beneen bi mooy anna al ghuraba innama bu'itha li yuriya ibna aadama kayfiyat al muwaraati li haabila xaasatan maanaam dañ ko yebal moom baaxoñ bi ngir mu wan doomu aadama nan lay suturaale maanaam mbokkam moomu saw ataaxii baatum saw a am nañu wax ne mooy al awra mooy awra am ñu wax ne lamma amsana saara kullahu awra ba mu demee ba xeeñ léppam daa mujj nekk awra boo gisee ne ñu tuddee ko saw a ndax sa suu an naadiru ilayha aadatan kon masala ni ñu ciy déggee mooy nekkate ab néew buñ koy suul ñaari mbir a tax ñu di ko suul mbokk yi néew bu ñuy suul ci àddina ñaari mbir dong nga tax ñu di ko suul benn ba mooy li sitri yi dañ koo bëgg a suturaal xam nga yow bu fekkee ne da nga tëdd ci barab te tëddal fa sa bopp déewoo dégg nga maanaam léeg-léeg maanaam daal boo ko tëj ki dee moom soloon maanaam bu amee ñaari at ak ñett léegi mu màggat ci kawam wala mu am nu bindoo léegi
maanaam suturaal ko ba kenn gisatu ko moo nu gën a arrangé di fu bay kon awalan li sitril mayit maanaam néew bi suul gi ñu koy suul benn bu njëkk ba mooy dañ ko bëgg suturaal beneen ba ca def mooy li allah yu'di al ahya bi jifatihi ku ko suul rek koñ bi kenn dootu fi mën a noyyi noonu la yàlla bindee xanaa muy koo xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala gardé na aw yaramam te loolu gis nañ ko ci waaye ñun bu ñuy wax dañuy wax al hukmu lil aghlab mooy ñi gën a not seen yaram maanaam dafay yàqu mi ngi noonu ñaari baaxoñ lañ borom bi yabal na leen ñu wane ñu jàngale maanaam nu ñuy suule doomu aadama su faatoo dañ koy suul summa amaatahu fa aqbarahu doomu aadama bu faatoo dañ koy suul alam naj'alil arda kifaatan ahyaan wa amwaatan ci beneen barab borom bi xam le ne suuf si xajoo na ñuy dund waaye itam xajoo na ñi nga xam ne ñoo faatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waaye bu ñu wax Naaji ibnu Kaab jële ne ci Ali yi mu ne danaa mas wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna ammaka cheikh ad-dalla maata sa baay tax ba góor gu réer googee te sànku day deena fa man yuwaarihi ku koy suturaal mu ne ma idhab fa waari abaka demal nga suturaal sa baay wala tuhaddisanna hadasan hatta ta'tiyani fa waaraytuhu summa jiitu fa amarani an aftasila wa da'ali kon maanaam même bu doon ab yéefar la sax mooy sa waajur bu génne àddina teewul dañ ko war a suturaal mais au lieu ko bàyyi noonu di ko suul ca di ko sànni ca kàmb ya comme niñ koy defee ca fas ya wala ñu koy def ca loolu doomu aadama gën naa réeloo fa ba'atha min al-khasirin fa ba'atha Allahu ghuraban yab'athu fil ardi li yuriyahu kayfa yuwari sawata qaala yaa waylata bimu seenee maanaam baaxoñ boobu mu def noonu mu ne yaa waylata nag baat bi mënuma koo firi ci wolof ajastu ndax man damay lot an akuna ci ma nekk misla hada al ghurabi kem baaxoñ bi waaw man ndax baaxoñ damay gën a mën a xam nu muy def mbokkam baaxoñ damay gën a xam ku faatu nuñ koy def ajastu ndax daay lottu an akuna misla hada al ghurab ku waari ba ma mën a sutura sawata axi borom bi subhanahu wa taala ne fa asbaha mu mujj min an naadimin bokk ci ñi nga xam ne way réccu lañ waaye réccu ga amul ko benn njëriñ ndax reye ba pare dooru réccu moom bokkut ak maanaa loolu amul njëriñ maanaa rey gi mu rey ba pare di réccu boo demee ci Ibnu Arabi dara la wax ne maanaa rey googu mu rey ba pare di réccu maanaa amul benn njëriñ ndax ma nga sawara ba pare ma nga sawara ba pare doon réccu moo tax min al-gharibi anna Allah subhanahu qad akhbara anhu annahu nadimahu fi an-nar wa qala sallallahu alayhi wa sallam an nadamu tawba maanaam yonent bi daa wax ne réccu mooy tuub te fii yàlla dafa wax ne waaja réccu na te booba fekk na mi ngi sawara ñu ne benn ñu ne anna al xadis laysa yasix lakin al maana saxix xadis bii ñu wax moom naan an nadamu tawba xadis bi wérut waaye nag maanaam ñu wér na wa kullu man nadima faqad salima lakin na nadam lahu shurut képp ku réccu mucc nga waaye nag réccu dafa am ay sart wa kullu man jaa bi shuruti yuqbila minhu ku indi sarti réccu ñu nangu ko ci yow waaye ku ci xëcc dara kenn du ko nangu ñaareelu tontu bi mooy ñu ne anna maanaahu nadima walam yastamirra nadamuhu maanaam réccu woon na waaye réccu ko daal continué wut te nag ak réccu ba dañu ko nangu ci doomu aadama mooy mu continué beneen mooy anna nadama ala al maadi innama yanfau bi shart al azmi ala an la yafala fi l mustaqbal maanaam di réccu ci lu jàll bala laa mën a jëriñ mooy nga dogu ci bañ koo defaat ci sa kanam waaye bu fekkee da ngaa doguwaat ci def ci sa kanam loolu maanaam réccu ko du am benn njëriñ fa asbaha min annadimin borom bi subhanahu wa taala tekki ne min ajli dalik كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا لولي تخ من أجل ذلك ngir looli amoon ci diggante ñaari doomi aadama yooyu tax katabna nun yàlla nu farataal ala bani Israil nu farataal ci banu Israil lan lañ farataal annahu man qatala nafsan koo xam ne dafa rey ab bakkan ak bakkan ba nu mu bakkane ndegam bakkan la rek bi xëyri nafsin te nekkul ne bakkan boobee daa rayoonu bakkan ñu fayu wala bakkan ba ci boppam maanaam waaw bi xëyri nafsin mooy bakkan boo xam ne fii maanaam da ngaa jeg-jeg rey ko waaye nekkul ne dafa am bakkan bu mu rayoon ñu war koo rey koo xam ne daal xatal nafsan bi xëyri nafsin aw fasaadin wala muy dox di yàq fil ardi wala muy dox di yàq ci suuf si fa ka annama qatala an-naasa jami'an daa mel ne daa rey nit ñëpp wa man ahyaaha koo xam ne dundal na bakkan boobee itam fa ka annama ahya an-naasa jami'an daa mel ne daa dundal bakkan yëpp bokk yi zahiru
qawlillahi taala wa man axyaha fa ka annama axya annaasa jamian maanaa loolu dafa xaw a neexut a dégg daal ndax waa ji benn bakkan la rey ba noppi ñu ne fa ka annama qatala annaasa jamian daa mel ni nit ñépp la rey loolu moo tax ñu ne wax ji dafa am lu ci xaw a nekkaale ci wàllu majaaz am na aw teg ji wax wu ci ne bokk na ci ibnu arabi ne anna alayhi isma man qatala jamia annaas waa ji day am bàkkaaru ko rayoon nit ñëpp day am bàkkaaru ko rayoon nit ñëpp waaye walahu ajru man axya jamia annaasi ida asarru ala alhalak day mel na am na yoolu koo xam ne dundal na nit ñëpp bu fekkoon nit ñi dañoo dem bay waaj a tàbbi ci alkande gannaaw yow rëyoo doomu aadama day mel dañ doomu aadama ñu ne bay waaj a tàbbi ci alkande day mel ne yéene waroon ngeen ñoom tam ñu mucc beneen bi mooy anna man qatala waaxidan fa huwa muta'arridun li an yaqtula jami'a an-nas waaju rey nit kenn nit boo ko reyee maanaam jël nga décision ci maanaam rey ñëpp loolu même ku xet li benn bakkan masalan bu fekkee daa am kuy waaj a daanu ci akam nga daal di daw téeku kooku même nit ñi bu ñu doon defar benn di waaj a daanu ci kam da nga am kàddu nekk leen di dee te lu ngeen di wax bu baax a baax maanaam nit ki nga xam ne day waaj a daanu ca gàmb nga daal di bañ la nga doon def lépp di ki téeku ngir bañ mu dee day mel na nit ñi fi dund ñëpp kasaari ko ku naroon a def noonu def nga def ko noonu waaye itam koo xam ne da nga xool ko muy nit nga rey ko itam day mel ne maanaa amoon nga yéene rey nit ñëpp te loolu sax mi ngi gën a feeñ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñett li nañu benn waaye boo xam ne daa rey 99 ci ay bakkan 99 ci ay bakkan ba yàgg xaw naa xel mi tuub nekk ko yàgg naa rey de dégg nga xel mi tuub nekk borom mi ne woon na qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jami'an xel mi tuub nekk mu ne waaw ndax hal li min tawba ndax mën naa tuub ne nit ñu am kuñ ko yebal ci moom mu dem ca ndax man damaa tuub waaye ne ko tuubi la mu ne xaaral ma mot la ngay faa yow benn waaye loolu ñi xam nga ne kooku maanaam liñ doon wax léegi day leer mooy fi mu toll nii keneen ku ko waxaati dara day continuer yow di wéy moo tax borom xam mujj bi nga xam ne moom moo ne ko bu la neexee tuub kenn xamul ba xam ragal la ko wax xamul nu mu demee noonu am na keneen comme demaat koo xam ne bii da ne ko ndax man damaa rey téeméer xam nga di ko toog ci tamit naan damaa rey téeméer nit ndax mën naa tuub fañ mën a tuub boo yore moom mot bi la nga téeméer gan si saa si koo xam ne mën ngaa tuub bu baax waaye nag ala kulli haal damay jàpp ne waa ji régalul ndax nee na ko da ngay génn dëkk bii nga doon defee dégâts yi da ngay dem ci beneen dëkk ndax fii fa innaha ardu suu yàlla def ba muy dem ca yoon wala faatu loolu dafa dul itteel ci yoon wala faatu ala kulli haal mujj na dem àjjana li ñu itteel foofu rek mooy ñu xam ne waa ji rey kenn maanaam daanaka day gën di rey di wéy rek day gën di rey di wéy rek loolu moo tax ñu jox ko àtte boobu maanaam beneen jawaab mujj bi mooy anna man qatala waahidan faqad sanna li ghayrihi an yaqtadiya bihi ku rey kenn day mel ne yaawan keneen yoon wum la mën a royee fa kullu man yaqtulu yaxudu bi xadihi min ismin képp koo xam ne rayatina rek dana jël li nga xam ne mooy ab ciram ci bàkkaar boobu comme li nga xam ne man ahya mislahu fi l ajri ba tey moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min nafsin tuqtalu illa kaana ala ibni aadama al awwal kiflun minha li annahu awwalu man sana al qatl kon wa man ahyaha fa ka annama ahya annaasa jamian borom bi subhanahu wa taala tekki na walaqad jaa'athum dikkal na leen rusuluna sunuy ndaw bil bayyinaati indaale ay xujaj ay lay yu leer yoo xam ne waroon nañ caa mën a sukkandiku ba mën a topp yàlla subhanahu wa taala waaye summa inna kathiran minhum topp si la gën a bëri ci ñoom ba'da dalika ginnaaw yonent yooyu kat la musrifuuna fi l ard maanaam summa inna kathiran minhum ba'da dalika la musrifuun laam jooju mooy xabaru inna jabe maanaam ñi gën a bëri ci ñoom ginnaaw loolu la musrifuuna fi l ard maanaam dañuy ëppal ci suuf wax nañ ne ni ko ibnu kasir waxe wa hada taqri'un lahum wa tawbih ala irtikabihim al maharim ba'da ilmihim biha maanaam nit koo xam ne dem na ba xam ne lii la yàlla wax comme ni banu qurayza ak banu nadir def ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci diggante ñoo nekkoon biir Makka borom bi subhanahu wa taala nekk li na leen ci alquranul karim
maanaam di def loo xam ne fi yow mi koy def am nga ay preuve yu leer yu wane ne lii kat jaaduwut kookee bàkkaaram mooy gën a rëy wala qad jaa'athum rusulunaa bil bayyinaati summa inna kathiiran minhum ba'da dhaalika fil ardi la musrifuun borom mi tekki ne innamaa jazaa'u alladhiina naka payu ña nga xam ne yuxaaribuuna Allah dañuy geer ak yàlla wa rasuulahu di geer ak Mustafa alayhi salaatu wa salaam wa yas'awna di dox fil ardi ci suuf si fasaadan ngir yàq seenu koy mooy an yuqattalu ñu rey leen dong laa mën a wax ci olof waaye bu doon arab maanaam rey gi dana métti lool ndax qattala moom daa métti bu ko ta qatala an yuqattalu mooy ñu rey leen aw yusallabu mbaa ñu salab leen aw tuqattaa aydihim mbaa ñu daggate seeni loxo min xilaafin ci juyale aw yunfaw min al ardi wala ñu dàq leen ñu génn suuf aw yunfaw min al ard aw fasaadin fil ard gi nga xam ne moom laa jëlloon ci ginnaaw man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasaadin fil ard jooju aw fasaadin fil ard yi dañ cee wuute ñoom borom xam-xam yi tafsir yi am na ñoo xam ne mooy ak kufru mooy ak kéefër am ñoo xam ne mooy di ragalloo nit ñi di jaar yoon yi ñuy jaar di leen ragalloo ba nit ñi doomu aadama yi ci boppam maanaam duñ ñemeetee sóobu yoon woo xam ne ci xam nañ yaa fa ne amma bu dee lii nag Ibnu Arabi wax na fii loo xam ne daa wax ne zahiru kalaam bi daa jomb ci yàlla mooy ñi nga xam ne yu xaaribuuna Allah dañuy geer ak yàlla ndax yàlla kenn du geeranteeg moom kenn du notanteeg moom ngir ñaari anam benn bi mooy yàlla li mu yor ci ay sifaatul jalal mais melokaanu mag ak kàttanam ak nameelam ni mu mat a sëkk ak li nga xam ne mooy safaanu ak nameelam kàttanam ni mu jombe ci moom loolu moo tax ñu ne maanaam xeex ak yàlla loolu maanaam moom da koo dugg ci buntu fajaas moom beneen bi ci def mu ne maanaam ñaari ñuy geer kii day féete fii di dóor xam ki ci def fi mu féete fu mu doon maanaam kii day taxaw fii xam ki muy xeexal fu mu féete moom mu wax ne dafa mel ne jiha bi daf ko nangulul yàlla dëgg la jiha di su ko nangul yàlla donte leneen masala ma jaaju kooku xëy na ku sa xel nekk ci moom mën nga ko laajal mu gën leer ci yow su ko defee ñooñu seenu koy mooy an yu xattalu ñu rey leen aw yu sallabu mbaa ñu salabeen mbaa ñu daggat seen loxo ak seeni tànk min xilaafin ci ak juyele aw yun feen ard wax nañ ne aaya bi mi ngi wàcc ci ahlu kitab dañoo firi woon kóllëre guñ amoon ak yonente bi alayhi salatu wasalaam di dox di tiitloo nit ñi ci yoon yi ba kenn amatul maanaam sécurité ñenn ñu wax ne mi ngi wàcc ci ay mushrikuun loolu la alxasan wax am ñu wax ne mi ngi wàcc ci uqlu ak urayna ñooñu ab kuréel lañ woon ñëwoon ci sallallahu alayhi wa sallam fekk ko Madina ne ko dañoo amoon xemmem fekk ci lislaam ne ko daal nun ay nit lañ yoo xam ne dañuy sàmm ay gàtt waaye nag Madina danoo jigut buñ ko ñëwee léegi ay wéradi rek la ñuy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di booleeg ay gileem boole leen ko sàmm wax sàmm ba ne nañ génn ñuy naan ci sowum gileem ñi di naan ci sowum gileem ñi bañ demee ba àgg ci bu ñu wax naaxiyatul xarra daa di murtad bàyyi lislaam ray ci leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booleeloon daa di jël gileem ya dem ak moom yonente bi alayhi salatu wasalaam sàkku leen ba jot leen ba mu leen jàppee bukk seen bët yi maanaam seen bët yi dafa am ay kii ci jël dugal ko ci xam naa ay taxas daal la réewute ki taxas fa sangalu aayu nahu daggati seen loxo yi bàyyi leen ñuy nekk ci mar di sàkku nañu may ndox ba yente bàyyi leen bañ dee ba faat ginnaaw bi sax ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam loolu ginnaaw bi amoon na ci lu ko métti lool di saraxe lu bëree bëri tey aaya mus la ginnaaw bi doon na saraxe lu bëree bëri di aaya mettital wax nañ ne aaya bi mi ngi wàccoon ci ñooñu ñenn ñu ne aaya bi maanaam mi ngi wàcc di yedd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi sha'nil urayniyin loolu la Allah fi wax maanaam am ñu wax ne aaya bi dafa ñëw di folli li yonente bi defoon ci al urayniyin loolu la aaya bi ñëw di ko nat waaye ala kulli xaalin Ibnul Arabi nee na ki wax ne aaya bi mi ngi wàcc seen musrikin moo gën a jege njub ndax Uql ak Urayna ñoom dañoo murtad yemuñ ci loolu waaye rey ca leen yonente bi booleeloon yemuñ ci loolu waaye nag dox di yàq ci kaw suuf loolu kon maanaam bu ñu waxee ne ñooñu day nekk ñoon ay xarbiyin waaye ay murtadun lañ doon dañaan murtad kat ku ko def te murtad ku ko def dañ laa war a tuubloo su fekkee ne nuur na nag ci bañ a tuub ñu fa ko rey ñu ne laa loolu kat ñaari waaye moo ci nekk ñenn ñi nee nañ ku murtad dañ koy tuubloo ñenn ñi ne duñ ko tuubloo ñaari woote ñoo fi nekk te yonent bi alayhi salatu wasalaam xëy na dafa tànn benn bi mooy rey ñële te tuubloowu leen ala kulli xaalin Ibnul Arabi wax na ne aaya bi ñu jëmale ko ci ñooñu nga xam ne fii ñoo fekkoon ak yonent bi alayhi salatu wasalaam loolee ñu fekkoon ak moom te mu tudd ko léegi moo gën a yenu maana
waaye teewut ba léegi muslim mooy jullit ñi dañ ci dugg ci biir bépp jullit boo xam ne li nga def sa métier moom mooy di jéem a maanaam agressé nit ñi ci seen wàllu alal ak ci seen wàllu bakkan di xeex ak di leen rey ci anam goo xam ne kenn mënu ko lijjanti kooku itam kadalika at boobu lay yor ñu ne waaw léegi kon pourquoi borom bi subhanahu wa taala ñu ne aaya bii dafay jëlaale jullit ñi te jëm ñi melokaanu kufaar lañ leen jox ibnu arabi nee na alxiraabatu takunu bil ictiqaadi fasid xiraaba ci boppam muy muxaaraba googu ñu dana nekk ci pas-pas bu yàqu comme ni nga xam dana nekk ci ak mu yàlla suñu borom mi ngi am ñeneen ñi nga xam ne ay julli lañ naan fa in lam tafaalu mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo riba fa in lam tafaalu fa adanu bi xarbi min allahi wa rasuli te ñooñu ay julli lañ kon ñii itam kadalika julli ñi dañuy dugg ci biir képp koo xam ne da ngaa tànn métier moomu ba fi yéene ko def sa métier itam kadalika da nga dugg ci biir beneen bi des lan mooy muxaaraba mooy koo xam ne fii daa génne ngànnaayam ne la jox ma li nga yor mbaama rey la jox ma li nga yor mbaama rey la ni nga ko jëlee ci alxarbu muy rujj mooy li jullit bi yor nga nangu mooy ñu agressé rek noonu ñu def bu fekkoon ne l'islam mooy dox jóge nañ ci bu yàgg ndax l'islam moom lañ ca santaane moom mooy lu ñu wax léegi xam naa ko ñu daggate gaañu teg ko bët mbaa ñu salab la gaañu teg ko bët mbaa ñu rey la gaañu teg ko mbaa ñu naf yu la moom léegi loolu diir loolu dafay daal di jóge ci France moo tax kon loolu mooy maanaam jën ñi li nga xam ne fii maanaam mooy muxaaraba léegi nag mu def an yuqattalu benn ñu rey leen aw yu sallabu mbaa ñu salab leen aw tuqatta aydihim waaw loolu ala taxyir la wala maana dañuy tànn loo imaam loolu la Saïd ibn Musayyib wax ak Mujahid ak Ata ak Ibrahim dañoo wax ne maana dañuy tànn loo imaam ñenn ñi ne déedéet tafsil la da ngay maanaam an yuqattalu in qatalu nañ leen rey bu fekkee ne bañ nekkee ca seen dëngte ga rayoon nañ kenn aw yu sallabu mbaa ñu salab leen bu fekkee ne bañ nekkee seen dëngte ga dañoo salaboon nit aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min xilaaf ala kulli xaalin am na ñoo xam dañoo ne ala taxyir dañuy tànnaloo imam mooy xool bu ko ñu neex mu def su gisee ne kii nii moom bandi la bu mag boo xam ne fii maanaam di ko salab ba noppi doon ko rey moo gën mu def bu yëgee ne kii xëy na ko dagg ay loxoom dana doy mu def loolu am nañu wax loolu ala taxyir waaye ñenn ñi nga xam ne ñoo xam ne ala tafsir dañuy farafàcce kooku juróom-ñaari wax nekk na ci yoo xam ne fii du ma bëgg tudd juróom-ñaari wax yooyee ndax wax ji day gudd bopp waaye ku ci yor ibnu ahkaamul quraan ibnu arabi da nga ko ci fekk xanaa ñu tudd ci benn mooy an yuqtalu in qatalu nañ leen rey bu fekkee ne rayoon nañ kenn aw yu sallabu mbaa ñu salab leen bu fekkee ne dañoo rayoon ba noppi jël alal bu fekkoon ne dañoo rayoon jël alal ñaar yooyu lañ boole woon kon nañ leen salab wala ñu daggate seeni tànk ak seeni loxo ci jiyoole bu fekkee ne alal dong lañ jëloon mbaa ñu naf yu leen jëli leen ci dëkk bi ñu dem fi beneen dëkk su fekkee ne dañ doon ragal loolu doomu aadama yi mooy dëkk bi ñu nekkoon di tiitloo nit ñi nañ leen fi jëlee loolu Ibn Abbas wax ak Alxasan ak Qatada ak Shafii ak jamaa ci borom xam-xam yi kon ñu ngi noonu ay sallabu ndax buñu leen di salab nag dañ koy rey ba noppi door koo salab am nañu wax loolu ndax nee na an yu xattaloo gannaaw dañ koo jiital aw yu sallabu ñëw ci ginnaawam kon day ne dañ leen di rey ba noppi door leen salab am ñu ne déedéet dañ leen di salab ba pare door leen rey ndax loolu moo gën a ñàng nit ki dund nga salab ko ba noppi door koo rey loolu moo gën a ñàng ci keneen ka nga xam ne daana roon def aw ay mu bay aw yun fa min al ardi kooku ba tey ñeenti wax nekk na ci aw yun fa min al ardi benn bi daa am ñoo xam ne dañoo wax ne dañ leen di tëj aw yun fa min al ardi mooy ñu tëj leen loolu Abu Hanifa wax ahlul Kuufa loolu la ñuy wax moo nekk mashhur madhab Malik loolu moo ci siiw maanaa nañ leen tëj ci beneen dëkk bu bokk te fi ñu defe woon dégâts yi beneen ñaareel wax bi mooy yun fa ila baladi shirk loolu Anas wax Shafii wax ko Az-Zuhri wax ko ak Qatada mooy nañ leen naf yu ñu yóbbu leen ci beneen dëkk boo xam ne fii ay musrikoon ñoo fa dëkk am ñu wax ne dañ leen di génne dëkk par dëkk maanaam bu ñu nee ña nga Njaréem ñu fanaan fa ñu koy ñu ne ña nga Kaolack ñu fanaan fi ñuy wéy rek kenn xamul fanaan fu ñuy teerale ba addinay tukki loolu donte wax la joo xam ne fii ma fii ñenn ñi ne yutlabuuna bil hududi abadan fa yurabuuna minha loolu la Ibnu Abbas wax Zuhri wax ko Qatada wax ala kulli xaal Ibnu Arabi dafa ne alxaq mooy anusyan lii dëgg mooy ñu tëj leen bu ko defee tëj googu day daal di taxawaayu li alquran naan nafyu min al ard amma nafyu leen ñu dem ci maanaam ci réewum shirk nee na loolu da nga leen di gën a dimbale ci ñu gën a mën a faataat ndax bu ñu nekkee ci biir réewum jullit ñu lu bon bon ñi ngi tiit bu ñu defee nangam ñu def leen nangam waaye bu ñu nekkee ci réew moo xam ne ay yéefar lañ kooku ñu def ay tooke doon moo gën a jamtal amma dàq leen min baladin ila baladi dem kooku maanaam loolu kenn daa amul sax maanaam kàtt nu di ko disroyé loolu ña nga fan te ñu xëy ñu ne ña nga Njaréem nga ne nañ jàllaat fa ni loolu maanaam mu taabaxa googu noonu doomu aadama sax dafa amul kàttan gu mel noonu kon mi ngi noonu aw tuqatta aydihim mbaa ñu daggate seeni loxo
Shaafi'i nag fii wax na fi wax joo xam ne fii Ibnu Arabi mi nga xam ne fii maanaam ko ci yàlla xëyree nee naan ko ansif min nafsika aba abdallah wa waffi shaykhaka haqqahu lillah inna rabbana tabaraka wa taala qaal wa faariqu wa faariqatu faqdu aydihuma ndax Ibnu Arabi Shaafi'i daa wax ne bala ñoo dagg seen loxo mooy bañ nekkee ci xiraaba ga dañoo sàccan lu mën nisaab Ibnu Arabi ne ko seetlu li ngay wax seetlu li ngay wax maanaam sa topp sa sëriñ jox ko àqam maanaam nañ sàcc nisaab bi loolu yàlla tu dugg suñ borom wa faariqu faqdu aydihuma la wax te foofa maanaam jala sàcc nisaab waaye fii dootu fi loolu kon nañ daggate seen i loxo wala ñu daggate seen i tànk min xilaaf aw yunfa min al ardi dalika lahum xizy borom bi subhanahu wa taala tekki ne dalika lahum xizy ala kulli xaalin tafsir bi dañuy taqrib rek waaye ku ci bëgg lu gën a yaatu mën ngaa demaat ci yeneen tafsir yi nga xam ne fii ñoo gën a yaatal ci wet googu dalika lahum xizy ndax léeg-léeg dañ ciy indi aat yoo xam ne fii maanaam day gën a jege ci côté fiq bi la gën a jege maanaam fii lu bëree ba dañ ko fi loo xam ne fii côté li fiq bi la gën a jege aw yunfa min al ardi dalika lahum xizy borom bi subhanahu wa taala ne loolu day xizy lay doon ci ñoom ci àddina maanaam gàcce la goo xam ne da leen di dal fii ci àddina waaye nag bokkut ak gàcce ga leen di waaj a xaar ëllëg yawm alqiyaama dalika lahum xizyun fi dunya waaye wa lahum fi l axirati ñeel na leen ëllëg yawm alqiyaama azabun mbugal moo xam ne azimun mu màgg a màgg la mu rëy la xam ngeen ne wala nuziqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbari laallahum yarji'un ñëw na ci barab waaye ñëwaat na ci beneen barab wala azabu al axirati akbaru law kaanu yaalamun borom bi subhanahu wa taala tekki ne illa alladina taabu am de illa alladina taabu lu ci dul ña nga xam ne dañoo tuub min qabli an taqdiru alayhim njëkk ngeen di am kàttan ci seen kaw ñi nga xam ne dañoo tuub njëkk ngeen maanaam ñoom dañ daan def déegaa yooyu waaye bi ngeen leen di jekk booba fekk na maanaam tuub na njëkk ngeen leen di jekk boobu itam illa alladina taabu min qabli an taqdiru alayhim itam fii xamsatu aqwal juróomi wax nekk na fi am nañu wax ne illa alladina taabu min ahlil kufri lañ bëgg a wax ñi nga xam ne dañoo tuub te bokkoon ci ñi nga xam ne ay yéefar lañ njëkk ngeen di am kàttan ci ñoom loolu Ibnu Abbas wax mu jaay ko Qataada wax am ñoo xam ne illa alladina taabu wa qad xaarabu bi ardi shirki ñu dul ñi nga xam dañoo tuub te ba ñuy def muhaaraba ga ña nga nekkoon ci biir suufu shirk nga nekk ñoon ci biir réew jullit ñi di ko def ñooña lañ wax ne aay bi ci ñoom lay dellu ñoo xam ne ñetteelu wax bi mooy illa al muminina alladina taabu min qabli an taqdir alayhim lu ci dul ñi nga xam dañoo gëm yàlla doon def lu mel noonu waaye tuub nañ njëkk ngeen leen di jekku ñeenteel wax mooy illa alladina taabu fi xuquqillah ñu dul ñi nga xam ne tuub nañ ci àq ji nga xam ne àq yàlla la subhanahu wa taala loolu la Shaafi'i wax Maalik wax ko Maalik moom daa wax ne bu dee àq doomu aadama yi loolu moom su boobaa dañ leen koy topp bu dee àq borom bi subhanahu wa taala nag ñu jéggal leen ko loolu jàng nañ ko ci maanaam ci buntu bi risaala jàng nañ ko ci risaala illa alladina taabu min qabli an taqdiru alayhim faalamu na ngeen xam ne anna allaha borom bi subhanahu wa taala gafurun ku bari njéggal la waaye rahimun ku mën a yërëme la yàlla borom bi subhanahu wa taala tekki ne aaya boo la ñaareelu aaya boobu ci la ñuy taxaw yaa ayyuha alladina amanu taqullah yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen ragal yàlla wabtagu te ngeen sàkku ilay yàlla alwasilata li nga xam ne mooy wasila lan mooy wasila mbokk yi Sufyaan as-Sawri jële na ci Talha jële ci Ata jële ci Ibnu Abbas mu ne alwasila mooy alqurba mooy jaamu yàlla goo xam ne danga koy jaare muy ay jullee ki woor ki natt azaka yooyu nga xam ne mooy wasila bi ngay jaare ngir mën a àgg ci borom bi subhanahu wa taala loolu Mujahid loolu la wax Alxasan wax ko Qataada wax ko Abdullah ibnu Kathir as-Suddi ibnu Zayd ak ñeneen loolu lañu wax Qataada moom ne taqarrabu ilayhi bi taa'atihi wal amali bi ma yurdihi maanaam na ngeen jegeñ lu yàlla ci topp ko ak jëfe li nga xam ne mooy gërëm loo borom bi subhanahu wa taala jàng ulaika alladina ibnu Zayd jàng ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasila xam nga ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi am ñu ngi yedd muy masihiyuun yi naan leen yéen day ñi ngeen di woo bu ngeen nekkee ci am tiit mbaa ngeen leen di jaamu ñoom day ña ngay sàkku ci yàlla ak jegeñ lu yabtaguuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab ña ngay xool kan ci ñoom mooy gën a jege yàlla wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adabahu moo tax Ibnu Kathir wax ne wa hada alladi qaalahu haulaai al aimma laa xilaafa bayna almufassirina fiihi li nga xam ne moom lañ firee wasila wax ne mooy alqurba mooy ak jaamu yàlla amul benn tafsir booy dem ci tafsir yi nga xam ne xam nañ ko lu ci dul ne noonu lañ ko firee loolu la Ibnu Kathir wax ne benn xilaaf nekkul ci diggante ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi tafsir yi ci ne alwasila loolu lay tekki mooy lu ci di jaare ngir mën a egg ci borom bi subhanahu wa taala ci jaamu yàlla yi nga xam ne moom la ko yàlla sant
wasila kenn ko ne xam ne mooy lu ñuy jaare ngir mën a amal la la tax a jug su fekkoon ne dama soxla barab kenn ku ne xam ne la fa may jaar ba mën a àgg ci barab boobee loola sama wasila lay doon wasila nag ba tey kadalika nekk na benn manzila bu réeréeréy boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sàkku ci jaam ñi ñu di ko ko ñaanal ndax nee na képp koo xam ne ci yéen dégg na ñuy nodd mu ne allahumma rabba hadihi da'wati tamma wa salati alqaa'ima aati muhammadan alwasila walfadila wab'athu maqaman mahmudan alladi wa'adta nee na maanaam sama ramu dana dagan ci moom ëllëg yawm al-qiyaama kon loolu la borom xam-xam yi firee baat boobu nga xam ne mooy wasila wa jaahidu na ngeen jihaad fi sabilihi ci aw yoonam moom borom bi subhanahu wa taala wa jaahidu fi sabilihi na ngeen jihaad ci yoonu yàlla walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana la'allakum tuflixuuna ndax ngeen mën a am li nga xam ne mooy ak falaax mooy ak texe def naa ñëw ne ci benn barab yaa ayyuha alladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu xayra la'allakum tuflixuun wa jaahidu fillahi haqqa jihaadi toujours jihaad fillahi lay doon wa jaahidu fillahi haqqa jihaadi borom bi subhanahu wa taala tekki ne inna alladina kafaru noonu la inna alladina kafaru borom bi nee na ñi nga xam ne dañoo wedd yàlla law anna lahum bu fekkoon ne ñeeloon na leen maa fil ardi jamian mboolem li ci nekk ci kaw suuf si ci gànjar wa mislahu maahu ak leneen lu toll ne li ci kaw suuf si li yaftadu bihi ngir ñu mën koo jotoo min adaabi yawmi alqiyaama ci mbugal ma leen di dal ëllëg yawm alqiyaama maa tuqubila minhum du tax ñu nangu ko ci ñoom loolu réy la mooy ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi subhaanahu wa taala buñ amoon lu toll ne li nekk ci kaw suuf ci gànjar ak leneen lu toll ne suuf wa mislahu maahu ngir bëgg koo jox yàlla mën a mucc ci mbugalum yawmal qiyaama maa tuqubila minhum kenn du ko nangu ci ñoom walahum azabun alim borom bi subhanahu wa taala ne ñeel na leen mbugal moo xam ne mu méttee métti la buñ nekkee biir sawara nag yuriduuna danañu na mooy aka bëgg an yaxruju ñu génn minha ci sawara noonu la min annaar yuriduna an yaxruju min annaar naam yuriduna an yaxruju min annaar maarum ku dugg ci sawara ke yuridu an yaxruju min annaar maanaam nekk biir sawara ba bëggoo génn kaay génn nga ne déet bàyyi ma fii ci sawara bi lay nekk déedéet yuriduna an yaxruju min annaar naam danañu bëgg génn ci sawara bi waaye nag wa maa hum bi xaarijina minha duñ génn de loolu man waxuma ko borom sawara ko wax borom sawara moo ne wa maa hum bi xaarijina minha duñu génn sawara woowi walahum ñeel na leen azabun muqiim mbugal moo xam ne muy sax dàkk lay doon te am muqiim mbugal moo xam ne muy sax dàkk lay doon ñoo ne ci beneen barab kullama aradu an yaxruju minha min ghammin u'idu biha xanaa xam doomu aadama boobu doon dóor yu métti rek mu bëgg rek su bëgg génn kaso bii doon boobu fii ne boobu dugaloon dóor yu méttee métti saa bu dóor yu méttee rek gis mu rañaan xanaa ñu jàppar ko dugalaat ci biir ba ko wax dëgg dugalaat ci biir ngir dóor yu métti ñii itam kasaare su sawara wi tàngee ba tàng faw danañ jéem a génn kullama aradu an yaxruju minha min ghammin u'idu fiha baatu u'idu fiha nag dama xamut ba xam dañoo jotoon a daw wala nu mu demee noonu waaye ala kulli dellu siwaat u'idu fiha delloo siwaat nañ leen loolu nag jaam bi fii lay mën a fexe ba ëllëg yawmal qiyaama du tàbbi foofee nga xam ne mooy sawara wal iyaazu billahi taala yàlla nañ ci yàlla musal maanaam ak lépp lu ci aju rek moom sawara yuriduna an yaxruju min annaar wa ma hum bi xaarijin minha wa lahum azabun muqiim leneen la ca aju wala xëy na bu ma ko tuddee yem cooba ji benn yoon su ko defee leen la ci aju wàllu sàcc ak la ci aju yi def na boo léegi ni doon ko leeral wa saariqu sàcc bu góor ba tudd ñu tur nag maanaam melokaan bi rek lañ joxe su sàcc ko ne da ngay dugg ci biir wa saariqu aji sàcc ju góor ja wa saariqatu ak aji sàcc ju jigéen ja faqta'u dagg leen yéen jullit ñi aydiyahuma seeni loxo ñoom ñaar baat boobu dañ ci dellusiwaat ci baatu aydiyahuma xam ne ñu seeni yamin seen loxoy ndi joor la ñuy dagg lan moo tax ñu ne aydiyahuma fii itam lan moo tax ñu wax sàcc bu góor jiital ko door a indi sàcc bu jigéen xam nga sàcc bu jigéen baa nga ne la ñu di ko yuuxoo gis nga ni nga gis bëri naa mbokk yi ma de gisul goma ko lu bëri war a sàcc bu jigéen buy tëb kër nit ñi nelaw mu ne tirit ci kër maanaam sàcc bu jigéen loolu góor a ko ëpp lu mu koy def góor moo bàyyi ba nelaw ba nit ñi nelaw maanaam mu cëppeelu ci kër ngir fas yéene jël fa nekk loolu moo tax saariq lañ jiital fee waaye gis nga ba nga demee ca maanaam azaniyatu wa zani fajlidu kulla wa pourquoi waxuñu azani wa zaniyatu xanaa jiital jigéen ja
jigéen maanaam rax ba ji nekk ci moom su fekkoon ne jigéen su bëggul njaaro am doom jigéen bu rëbbee ci njaaro mën naa bañ a fooy moom waaye góor mën naa rëbb ba noppi fooy kon foofu maanaam gis nga xikma bi borom bi subhanahu wa taala def maanaam jigéen luy xëccee ci moom moo gën a bari liy xëcc ci góor loolu moo gën a bari liy xëcc ci góor maanaam jigéen ji romb fii ci mbedd mi lay attiré góor ñi ci moom moo gën a bari góor gu fi romb lay attiré ci jigéen ñi ci moom kon fii am na munaasaba ni jiital as-saariq wa saariqa faqtaw aydihuma pourquoi bu dee njaalokat ba maanaam foofa borom bi subhanahu wa taala waxul ne nañu dagg cër ba fii mu ne nañ dagg loxo bi ndax lu tax mooy jëmmi cër bi ci boppam ci la defee bàkkaar bi te jéggiwul yeneen cër yi ci def bu dee fële nag jëmmi cër booba ba muy def bàkkaar ba lépp dañ caa yëgandoo bànneex moo tax borom bi subhanahu wa taala dóor lu cër yëpp ak yeneen xikam yoo xam ne fii boo ko xoolee da nga xam ne li ñuy tuddee tashri' mooy li yàlla yoonal nii da cee am benn xikma bu ci nekk boo xam ne fii nguum da du ci nekk même sàcc gii ñu wax nii dañ ci gis ci biir l'islam ay barab yoo xam ne day sàcc lam def turu sàcc ba pare ñu ne bu leen ko daj ñu gisaat ko xam day def dara ba noppi ñu nañ ko daj masalan waa ji yéeg ci kaw koo xam nañ faa denc aw meññet mu dem wattu ko fi mu toll nii kenn lam def maanaam nuru na càcc waaye kenn daggu ko lan moo tax ci biir njàngal mi islam nga gis koo xam ne li mu def day nuru càcc ba noppi ñu di ko bañ a dagg loolu ay xikam yu sew a sew moo ci nekk yoo xam ne fii mën naa am insha allahu taala ñu àgg jazaan borom bi ne loolu ak pay la bi ma kasaba ci li nga xam ne moom la ñu faggu ñoom ñaar ñooñu nakaalal mu nekk nakaal mettit woo xam ne min allah yàllaa leen dumalu comme ni nga xam ne fale demee wala taaxudkum bihimaa ra'fa nakaala min allah maanaam mettit la woo xam ne fii borom bi subhanahu wa taala moo ko digle nakaal min allah moo tax benn waaye day mas di jàng alquran ak arab yi dégg ko mu naan wa saariqu wa saariqa faqdu aydihimaa jazaan bimaa kasabaa nakaal min wallahu gafuurun rahiim mu ne ko déet man de jànguma dara ci alquran xaw ma ci dara waaye wala gafuur rahim dëkk foofu dagg loxo mu nag naan wala gafuur rahim waa ji xoolaat leen jàng gis ne ka wallahu azizun hakiim mu nekk na am wallahu azizun hakiim moo nekk foofu loolu kay ci izzaam ci la daggee ci xikmaam ci la daggee ak ci izzaam gis ngeen ne nee na sax fawaaziru aay ci boobu day dëppoo la ñuy wax te moom du julli sax ab arab yi la rek daa dégg waa ji jàng mu xam ne li mu jàng daa jub la ku laalin foofu maanaam mi ngi mel ne maanaam nga ne dóoral ma ndiw ba noppi daa ne man na ko bari yërmande la di wallahu aziz yàlla aziz la mooy maanaam lépp lu mu def ci izza la ko teg waaye hakim ba tey aziz mooy koo ne kenn mënu koo nat yàlla kenn mënu koo nat kenn du natanteeg moom sax war nag benn yoon hakim mooy koo xam ne lu mu def rek ci xikma la ko teg maanaam fam foofu mu dagglu foofu lañu war a daj maanaam juumut fa man taaba koo xam ne tuub na min baadi zulmihi gannaaw boo xam ne daa tooñ yàlla koo xam ne daa tooñoon yàlla ginnaaw bi mu tuub wa aslaha ba noppi yéenal wa aslaha gis nga borom bi ni mu konkee maanaam wa aslaha ci ginnaaw illa alladina taabu min ba'di dalika wa aslahu ndax sàcc bi ci boppam maanaam bu tuubee itam daa am loo xam ne daa laaj islah loolee maanaam tuub gi rek bàyyi déedéet am na yoo xam ne da ko war a delloowaat fa man taaba min ba'di zulmi wa aslaha fa inna allaha yatuubu alayhi yàlla dana ko baal yàlla dana ko jéggal ndax benn bàkkaar bu yàlla mënta jéggale ci kaw suuf nag mbokk yi amul benn bàkkaar boo xam ne yàlla mënu koo jéggale ci kaw suuf bu dul xanaa bokkaale yàlla suñu borom subhanahu wa taala maanaam nee na yéen da ngeen di def bàkkaar ci guddi gi dégg nga di ko def ci bëccëg gi man maay jégale lépp waaw wa ana aghfiru dunuba jami'an wax ne qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jami'an ndax bàkkaar ki ko def boppam la tooñ mais toujours maanaam boppam la gën a tooñ suñu borom dara wañu ko dara illa alladhina kafaru ci beneen barab wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri fa innahum la yadurruna shay'an ñii di gaaw di njëkkanti di dem di def ay tooxi doonaa ke musiba ci loolu ñooñ buñ la tiitloo wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri la yadurruna shay'an maanaam mënuñoo lor ci borom bi subhanahu wa ta'ala borom bi tekki ne inna allaha ghafurun fii la dëkk mbokk yi inna allaha ghafur yàlla ku bëri njëggal la waaye rahim ku bëri yërmande la alam taalam xanaa xamuloo ne anna allaha naka borom bi subhanahu wa taala lahoo ñeel na ko mulku samawati wal ardi lépp lu ñuy moom ci asamaan ak suuf yàllaa ko moom yu'adhibu man yasha dana di duma ne ku ko foog dana di duma ku ko foog waaye wa yaghfiru liman yasha dana di baali tam ku ko foog nas'alullaha taala an yaghfira lana dhunubana wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla ku am kàttan la ci lépp lu mën a doon su fekkee ne iraadaam jëm na ca ak masha allahumma inna nas'aluka an tataqabbala minna siyamana wa qiyamana wa an tudaa'ifa lana wa lahum al ajr